dal leen ak jàmm mbokki an tax na ti Yaatal Vision ñu di ko yéen ca la gën a fees dañ koy daal di door maître El Hadji Diouf foofee ca tribunal bu Ndakaaru la daal di yëkkatee ay kàddu nag daal di koy jëmale ci kii di Bassirou Diomaye kii di Ousmane Sonko ak président di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag ma nga daal di xam le nag ne li nga xamante ni moom la ñu toppee Bah Diakhaté ak kii di Cheikh Tidiane Ndao dañ cee lajji dëgg nag te dañ cee daal di daanu neen nag moom li mu dégg nag mosu koo dégg te li mu gis mosu koo gis moom maître El Hadji Diouf loolu la daal di yëkkati ma nga daal di xamle sax nag ba tey ne ki nga xamante ne bii nag moo di Ousmane Sonko li ñu wax ne moom lay toppee ñooñee nga xamante ne bii dañ koy toppee nag face au premier ministre waaye nag daal di diffuser ay fausses nouvelles loolee nag la leen daal di xam le nag ne loolee dara wéru ci te it ki nga xamante ne moo di Bah Diakhaté sax li nga xamante ne doon na ko wax nag moom am na ay firnde yu leer ci ne li nga xamante ne wax na ko nag am na ci yaqin loolee nag la daal di xamle moom maître El Hadji Diouf ma nga xamle nag di daal ñii dañ leen a war a bàyyi teggi leen loxo ñu daal dellu ci seen ak njaboot. ndaxte kat ñoom seen place ñëwul foofee ndax liñ doon wax lépp lu wér la kenn ko doon waxal nag xëy na moo war a seet boppam loolee daal la daal di xamle moom kii di maître El Hadji Diouf neen nag génn woon ci dawuñ ci yokkatu ni te ci li nga xamante ne bii nag xeex boobu sumb nañ ko te engagé wu nañ ci bu baax a baax am na yaakaar ci nag ni kii di procureur de la république nag li nga xamante ni yëkkati na ko ni ko ay kàddu moom nee na moom duñ ko sax xoramal ki ni diglu daal mooy juge bi te juge bi nag dina génne verdict bu aw yoon jàpp na ne ndaxte nag ñoom ñetti ñooñee nag jàpp na ne seen liggéey nag liggéey bu jaar yoon la loolee daal la daal di xamle moom maître El Hadji Diouf